La ilaha illallah. La ilaha illallah. ko sant bu baax di ko siyaare bu baax a baax waaw moo ñu yabaloon indi nañu fanweeri gàtt waaw sëñ Moussa mi sëñ Ngunda Yacine moo ko yónni sëñ Ngunda Yacine Ndoki waaw moo ko yónni waaw boole koog njaboot gi ànd ak njabootu sëñ Badara Fall ak njabootu boppam mu joxoon ko fanweeri gàtt indi na fanweeri xar waaw fanweeri xar waaw nee na mi ngi lay siyaare bu baax tey ñaan waaw sama borom doole defal la tawfeex rek nga yàgg fi te wér waaw yàgg te lii seen dund lépp suñu borom defal la ko di sàkku nga ñaanal ko te ñaanal njaboot gi waaw ñaanal njaboot gi bu baax a baax Fall ñëpp ngi sa ginnaaw nee na ma nga sa ginnaaw di la déglu rek lépp loo digle loola rek la fas yéenee sax waaw Fall sëñ njaboot gi nag a ngi nii sëñ Moussa ngi nii ak njabootam ak njabootu sëñ Badara ak taalibe yëpp waaw ñu toog ñëpp sëñ Moussa nee na nga tàllal say loxo waaw Sëriñ Modou Mbenda dina tam tuddee ko Sëriñ Moussa tey yàlla def njabootu sëriñ bi yëpp bu jiite leen ñu wéy ci ndigalam ginnaaw ndigalal Sëriñ Touba kan ñun ñi nga xam ne dañoo doon ndaw ci bokk kër yàlla boole ñu jamono ñuy jot seeni sant kent jet mooy kër Maam Cheikh Fall doxi na nii rek bii dama doon waxtaan nekk képp ku ci bokk xamoon seen waaye ku ci bokk ku ne nga xam ne la seen jëf rek lañ xam ci yoon bi te it jëf jooju kanam rek la jëm ne dëkk wut kan yàlla na yàlla dolli di jàppale na bu baax yéen ñi nga xam ne ñoo bokk Maam Cheikh Fall yàlla boole ñu muy sëñ Abdou Sakkour bi sëñ Moustapha yàlla na yàlla jàppale te ñuy ñaanal it waajur yi suñu borom bàyyi leen ba ñu yéene ci seen biir man suñu borom defal leen sant bu baax gërëm leen bu baax a baax ndax kat seede bu ne day am firnde damaa ñëw kër sëñ Ngunda yéen ku am néegam moom sëñ Ngunda ci boppam booba mu ngi yor 504 bu weex yori tànkam di dawalal boppam nga am sooda nii di jël doomam ñu toog ci ëtt ba sëñ Ngunda joxe seede ci Sëriñ Modou Mbenda mais képp koo xam ne nii yaa ngi war a fas di yëngu ci kër Cheikh Ibrahima Fall sëñ Modou Mbenda laa ci gis di ko def mu ndaw xam loolu seede boobu dama koo jàppan boobu ba léegi te dara dañu kan ñoo ngi santaat bu baax suñu waajur woowee di sàkku ci moom it ñaan pour mu ñaanal suñu borom dimbale nu te musal ñu ci am ndox lii mu fi indi ci xar muy fanweeri xar wax
dëgg yàlla pas-pas mënu koo raw jëf la joo xam ne Serigne Touba tax ñu jëf ko jëf la joo xam ne kër maama ma tax ñu jëf ko muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na ko yàlla jàppale fekk aw fanam ba liñ dugg ci yoonu kër Cheikh Ibrahima Fall suñu borom def ko jërë ngeen jëf ni liggéey bii moom daa doon liggéey boo xam ne miin nañ ko ci moom yàlla dogal it bu ñu jotee ndigal ci lii mu wax koo defee mu def ko nam ko war a defee ànd ko ci rakkam ànd ko ci doomam ànd ko taalibe yi jiital ci sëñ Badara muy jóoriñam ñi nga xam ne bii ñëw fii ci sëñ Mouta joxee ndigal bi ñoo ngi ko ànd ak waa kër sëñ Badara ak waa kër sëñ Cheikh Jëmb ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo lay bokk sëñ Mouta ak maam sëñ suñu saafaat kan lépp loo xam ne mooy warte xam ci wàllu Tabaski yi lépp waaw lépp def nañ ko li ñu joxoon ndigal nag mooy ñu indi fi bii waaw fu ci ne la ko fa war ak la ko war lépp moo nga sa di ko def kon nag ngeen doon ko ñaan mu yàgg fi te wér ak jëwriñam bi di suñu Aliou Badara Fall suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ndax moom la fukki jëwriñ soo dundee bi ñu ko waxee yaa amoon na yéene ñëw su amee yéene ñëw xam ne yàlla dogal yaram waxi nag bàyyi ak mag yi rek mu jox ndigal ñu mat nañ ci rek waaw daa dafa yebal suñu Abdou Sakko Fall mi mu mat fi sëkk mbay mi liggéey bi lépp ñun ñoo ko am jërëjëf Fall seer yi nga seer yi rafet na lool ndax moom nga ko xam ba noppi dañ ko wax waaw commencé naa ilaa dinaa wax nañ la di ñaanal suñu indi ak sëñ Gonda ak sëñ Badara ak mboolem seen rak ñu yàgg ci ko yor lool barke Mamadou Moustapha Fall barke Maam Sëñ Fall ñu yàgg koo jëfe bu baax a baax لا إله إلا الله لا إله إلا الله